door rek l'observateur ci mbirum Pape Alé Niang la xëy ñu ne enquête bi bouclé nañ ko Pape Alé Niang li mu wax ak enquêteurs yi mu ngi ci xëtu njëkk bu l'observateur libération naka noonu itam mbirum Pape Alé Niang la xëyee addu ci li nga xamante ne moo di audition yi le journal Le Témoin exclusif contrat d'armes de 45 milliards de francs CFA mauritanien bii di Moustapha Limane Chafi ñu ne moom mooy parrain wu Petit Boubé yéen kay bii di enquête secret défense ak instruction jafe-jafe yu këru taskatu xibaar yi source à Pape Alé Niang mu ne retour de parquet la am démb téléphone am nag dañ ko confisqué source à itam addu ci mbirum doomu ministre d'état bi di Mbaye Ndiaye ñu ne gannaaw bi ko juge bi inculpé da ko wutal ñaari avocat réew mi quotidien kaaraange meeru gu Ndakaaru ñu ne Bart moom muy ngañ ki nga xamante ne moo di ministre de l'intérieur bés bi le jour mbirum milliards faux billets yi juge bi mu ne mu ngi wër ki nga xamante ne moo di cerveau mbir moomee Le Soleil Sénégal numérique ex-ADIE le câble sous-marin bientôt inauguré ñu ne câble sous-marin bi du yàggati ñu inauguré ko tribune nag moom ci blessure Sadio Mané démb la xëy di ci addu Sud Quotidien ñu ne arrestation bravade et intimidation de journalistes au Sénégal maanaam nañuy bun xataale journalistes ak leen di teg loxo ñu ne bu Kamaki confine la presse maanaam bu mag ki bëggee tëj gémmiñu taskat xibaar wala mu yemale leen le journal l'info Barthélemy moo nekk xëtu njëkk wa mu ne Barthélemy gannaaw communiqué conseil des par rapport gannaaw communiqué bu ministre de l'intérieur ci ni garde corps yeeg ñeneen ñi di solo mu ne Barthélemy daal complot d'état la ko jàppee le mandat dogal yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir wàññi seeraayu dund bi ñu ne coalition sàmm sunu réew rafetlu na ko yéen kaay bi di les Échos retour de parquet directeur de publication bu Dakar Matin maanaam Pape Alé Niang ñu ne Pape Alé Niang mu ngi jëm ci instruction Vox Populi Barthélémy Diaz moo ca fës ci li nga xamante ne moo di communiqué bi nga xam ne ministère de l'intérieur génne woon na ko moom lañ doon wax sànq sax mu ne Barthélémy Diaz jamono ji mer ba futu lay la nekkee yéen kay yi yëngu ci wàllum tàggat yaram record Allemagne sortie sur blessure face au Werder de Brême gannaaw bu mu génnee ndax ab gaañu bi mu amoon ca match ba Sadio ñu ne daal la ñu doon tiit mujjut am stade itam loolu xëyee mu ne le Sénégal daal jamono ji tiit nañ bëri Siteu ak Papa Sow ñàkk nañ ku ne wala boog ñàkk nañ lu ëpp 2 millions ci sunu koppar